dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi mu ngi noonu dañ koy doore leen ak mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo xew foofee ni ci diwaanu Rufisque rawatina ca quartier Jokkul Wage nga xam ni nag ab xale bu góor buy yokki turu ST di ab soudeur toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett moom nag defu ludul daal di jël paaka butti ko ka nga xamante ni moom moo di nijaayam buy yokki turu Souleymane Té am ñeent fukki at ak juróom-ñett kookee sax ñeneen kesaasi daal la daal di ñàkk bakkanam li ko andi nag moom moo di mbirum compteur bu nga xamante ni daal moom nijaay ji daf ko bëggoon récupérer ngir gën a contrôler la nga xamante ni moom moo di compteur boobee nga xamante ni daal daanaka moom xaalisam moo ciy dem loolu nag sax moom moo andi xuloo diggante moom ak jarbaatam bi ba nag dënd yi daal di tàng waaye nag moom jarbaat bi nag xamul lu muy def te du daal jël paaka jam ko nijaayam ci loos mu jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam loolu itam sax dëkkandoo yi ñoom ñoo ko daal di xamle dem saa itam ba naan xale bu góor boobee daal di jam nijaayam nag moom ab defarkatu portable la bu nga xamante ni daal moom itam ràññeewoon nañ ko loolu ca bërëb boobee ne mbir mi nag saa itam ba mu amee lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ñu daal di ñëw ànd ak sa sapeur pompier moom nag mi nga xamante ni saa itam daal dina ñàkk bakkanam yóbbu nañu néewam ca morgue waaye itam saa ibbi ci ab l'enquête na def autopsie ngir xool dëgg-dëgg ana ban anam lañ ko daal di faatee jarbaatam boobee itam daal nga xamante ni moom moo def jëf ci ñaaw joojee moom itam teg nañ ko loxo jamono bi dañ ko daal di placé en garde à vue ñu wax itam ci yëngu-yëngal yi nga xamante ni moom lañ nemmeeku woon fan yi ñu weesu foofee ne ca diwaanu Koungheul nga xamante ni sax dañoo attaqué woon cortège Ousmane Sonko muy cortège coalition Pastef loolu sax itam moom moo war nag ba tey jii njiitu réew mi génnoon ci def ci ab sotti ne nag itam sax lépp lu nga xamante ni daal liggéey la bu yoon war a def daañu ko def ba képp koo xamante ni daal takk nga ci ñu daal di lay jàpp daanaka nag jamono bi ñuy wax ak yéen ci société ma nag jàpp nañ ci juróom benn nit yu nga xamante ni daal ñëpp daal ci opposition bi la ñu bokk kenn ki nag di wéyoki turu Mamadou Diouf di président mouvement ànd dooleel kaawo waaye itam sax di chargé de la coordination des élections bu coalition takku wàllu Koungheul waaye itam sax moom moo nag itam ànd ko ka nga xamante ni moom moo di Michel Badiate moom itam di chargé de la massification pour l'ancien député Fanta Sall de la PR ak ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Ndiaye di chargé de protocole bu coalition takku wàllu foofee ne ca Koungheul waaye nag itam sax ñu ngi ñi xam ne itam tamit am na ñeneen ñu nga xamante ni teg nañ leen loxo ñooñu itam daal daanaka ci coalition Pastef la ñu bokk ci jiitu nag moom moo di coordinateur départemental bu jeunesse patriotique bu Sénégal GPS bu Koungheul moom nag itam ak beneen chargé de mission bu nga xamante ni daal mi ngi wéyoki turu El Hadji Babou Guèye ak itam ka nga xamante ni sax moom moo di Malick Guèye di ab chauffeur ñoom ñëpp daal di bokk Pastef jàpp nañ leen teg leen loxo lu ci mënti am daal la nga xamante ni loolu la njiitu réew mi waxoon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir daal di teg loxo ña nga xamante ni dañoo laalee ci mbir moom nag ñoom ñëpp daal nañ leen teg loxo jàpp leen ngir déglu leen waaye nag ba tey nag ñun ñi nga xam ne itam gannaaw ba ñu leen tegoo saa itam ñoom dañu daal di libéré ñoom ñëpp daal di leen bindal ab convocation bu nga xamante ni daal moom procureur de la république moom moo leen daal di wóolu ngir déglu leen ngir mën a xam dëgg-dëgg dossier boobu ne ana fan lay daal di mujj donte nag tegoon nañ leen loxo ñoom juróom benn nit yooyu yëpp daal ñu ngi xam ne que jamono bi ñoom itam ñu ngi wël di def la nga xamante ni nag moom moo di seen campagne fii ci diwaanu Sénégal ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di njiital mouvement gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom nag ay fan sax gannaaw ba nga xamante ni nag yoon daal dina koy teggi mu daal di dellu ci ay mbokkam waaye tam continuer la nga xamante ni moom moo di campagne am ndax nag moom bokk na ci coalition sàmm sa kàddu moom nag Bougane Gueye Dany nag nee na ku yaakaaroon dinaa noppi nag yaa ngi nax sa bopp ndax nag moom nee na tey jii daal la gën a mën la nga xamante ni nag moom moo di mën na moo di taxaw jàkkaarloo ak régime bi nga xamante ni daal nim lañ jàppee rek moom moo di xamuñu dara mënuñu dara waaye tam jéemuñu dara Bougane nag li mu njëkk xam ne rek moom moo di dina def ab plainte bu nga xamante ni daal daf koy bind maanaam contre la gendarmerie gannaaw nag ab communiqué bu nga xamante ni daal dañ koo bindoon moom Bougane Gueye nag daal jàpp ni daal la nga xamante ni loolu lañ ko bindal ci la nga xamante ni daal moom moo di communiqué boobee loolee du benn dëgg nag li mu jàpp rek moom moo di ñooñee li ñu xam ne ci seen communiqué boobee daal moom moo di dafa amoon ay jalonnement yu nga xamante ni dafa amoon ni que moom njiitu réew mi dafa waroon romb foofee ne loolu nag sax moom mi nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye nag daal di koy wedd ndax jàpp leen daal ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew moom boobee jamono fekkoon na mu nekk ci jaww ji daal di nag dem foofee nga xamante ni daal moom moo di bërëb ya nga xamante ni dañoo loru ci lii di mbënn moomee am foofee ne ci diwaanu Bakel ba tey saa itam moom mi nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye daal li mu jàpp rek moom moo di moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal war na jël ay matukaayam ngir daal di daal taxawal Ousmane Sonko ci yenn daal sorti yi nga xamante ni itam mu ngi ko def nga xamante ni daal dafay daal di sax-saaxee
réewum Sénégal fukki fan ak ñaar yi nga xamante ni nag am na ko ci kaso moom Bougane Gueye Dany ñëw na ko ci weata itam dem sax bay delluwaat ca la nga xamante ni moom moo di grève de la faim bu nga xamante ni ñu ngi ko doon jiiñ moom nag li mu jàpp rek moom moo di deful grève de la faim waaye nag li mu wóolul woon rek moom moo di ñam yooyee nga xamante ni moom mooy jugee ci biir maanaam administration daal di ñëw ci moom waral saa itam naa ne daal loolu moo taxoon mu daal di gedd ñam yooyee ne moom Bougane Gueye Dany itam sax dem ba naan nag moom am na ñu koy naan yaa ngi sonkolu dem saa itam daal bay jàpp ni daal Ousmane Sonko la ci anam yi nga xamante ni mu ngi koy politique ci ñàkk wax lu amul ak yeneen lu ci mënti am daal moom Bougane Gueye Dany ba tey daal mu ngi taxaw teemu jàkkaarloo ak régime bu nga xamante ni daal jàpp na ni ñii nii mën nañu jéemuñu waaye itam xamuñu sax fu ngi teg seen tànk itam sax bay sampaat laaj ci milliards yi nga xamante ni daal moom lañ dugal foofee ne ca Bakel ndax nag moom Bougane Gueye Dany daal jàpp na ni ba tey du benn image bu nga xamante ni daal wane nañ ko ci askanu Sénégal ngeen ñu daal di koy gis loolu ay image portable yi nga xamante ni daal lañ koy daal di partager fépp ci ëttu xarala yu bees yi. dañuy daal di àddu itam ci beneen mbir wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Oustaz Tahirou Fall moom nag bokku ci mouvement doomu daara moom nag itam commune maanaam ab kàddu yoo xam te ne daal yëkkati woon na ko ci ab meeting di wax saa itam dem ba nag téere yàlla bi dem sax bay attaqué Sénégal yi nag neneen képp koo xamante ne nag voté wu leen lii di coalition Pastef jàppal ni daal am nga bàkkaar mu nekk nag kàddu yoo xam te saa itam nag moom mi di Oustaz Tahirou Fall sax demoon nag bay tàllal loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di borom xam-xam yi ngir ñu daal ci débattre ak moom waxtaan boo xamante ne itam nag Thiès Info amal na ko ak kenn ci ay borom xam-xam di wuyoo ci turu Oustaz Mohamed Mbaye moom itam nag daal na ci at daal jàpp ni jamono bi Sénégal borom xam-xam yu bëree bëri rawatina itam nag ñi naan ay borom daara lañu ñu ngi dëgmal la nga xamante ni moom moo di politique dem saa itam bay fàtte intérêt bi nga xamante ni itam diine ji am na ko di tagg ay politiciens ak loolee lu dul noonu moom nag li mu jàpp daal moom moo di kàddu yooyu warul benn yoon waaye itam sax nañu bàyyi xel ca mag ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon di wóyal waaye itam di dund ak ña nga xamante ni ñoom ñoo sekkoon langue politique boobee ne ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ameth Ndoye di ab chroniqueur bu nga xamante ni xam nañ ko foofee nekk ca Sen TV moom nag jamono bii saa itam daal mu ngi ci guute gu nga xamante ni daal bët setagul ndax nag moom depuis buñ ko tegee la ko ba tey ci mbirum la nga xamante ni moom moo di ñàkk a yor permis loolu nag saa itam moom moo rek ñu daal di kon yóbbu ca kaso lu ci mënti am daal kenn ci ay avocat am daal li mu jàpp rek moom moo di Ameth Ndoye daal dañoo daal di violer la nga xamante ni daal moom moo di ay droit am ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di garde à vue boobee nga xamante ni daal amoon nañ ko ba mu daal di jeex daal ki lañ ko daal di wax na wut ab avocat waaye nag ci diiru garde à vue boobee daal amul benn avocat bu nga xamante ni daal ñëwoon na ngir daal di koy assister li ñu jàpp daal moom moo di mbir mi daal am na lu nga xamante ni itam daf cee nekk loo xamante ni daal jàpp nañ ni que mbirum politique la waaye nag moom Ameth Ndoye nag itam gannaaw sax ba nga xamante ni nag jàkkaarloo na ak attekat bi daal ñu ngi ñuy xamal ni que alxamis bii di ñëw yemook juróom-ñaari fan ci weeru novembre 2024 ci la war a jot la nga xamante ni moom moo di ay xibaaram ba xam dañ koy tëj am dañ koy bàyyi fàttali nag li nga koy toppee rek moom moo di ñàkk a yor la nga xamante ni moom moo di permis de conduire waaye itam sax di dawal ba defoon ab soog ca kaw tali ba ba tere itam ci mbir moomee di mbiru Ameth Ndoye ñu ngi ñuy xam ne itam tamit am na benn policier bu nga xam ne itam daal mi ngi nekkoon foofee ne ci commissariat bu 4e arrondissement bu Médina yooyu ci turu Abdoulaye Sow moom itam daal ñu ngi ñuy xam ne que itam daal dinañ koy téye ngir daal di koy déglu ca la nga xamante ni nag moom moo di ab attestation moom itam daal daf ko bindaloon kii di Ameth Ndoye waral sax itam ñu naan mbir mi nag dafa am mbirum njuuj njaaj bi nga xamante ni daf cee daal di am Ndoye nag ak naataam ngoom boobee daal lu ci mënti am alxamis bi di ñëw daañu xam ci seeni mbir ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm réewum Sénégal nag itam daal di ñàkk démb kilifa gu mag a mag gu nga xamante ni nekkoon na fi jëwriñ gi ñu dénk wàllum gafak mu di Mamadou Moustapha Ba di ancien ministre des finances et du budget ci nguuru Macky Sall moom nag daal di nay ñàkk bakkanam sax ñu ne foofee ne ci diwaanu France nag la daal di ñàkkee bakkanam ci ab diir bu gàtt mu nekk nag mbir mu nga xamante ne saa itam bi mu amee daal ña nga xamante ni ñoom ñoo sekk langu politique bi yëpp nag ñoom ñoo daal di
yor seeni alliwo bind ab bataaxal gi itam wane daal ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd nakar bi ci ñàkk nga xamante ni ñàkk nañ ko kii di Mouhamadou Moustapha Ba njiitu réew mi saa itam moom moo njëkk a bind ab bataaxal daal di jaale Sénégal waaye itam saa jaale ay mbokk ña nga xamante ni ñoom ñoo di Moustapha Ba moom nag itam nekkoon ko nga xamante ni daal amoon na taxawaay loolu waaye itam am parcours bu baax a baax li ko dalee itam ca foofee nga xamante ni itam moom moo di impôt domaine ba saa itam na nga xamante ni nag moom moo di foofee ne ca ministère des finances saa itam moom moo war a itam daal njiital coalition jàmm ak njëriñ di Amadou Ba ba nga xamante ni daal yëg na mbir mi saa si teeme daal dafa daal di ret aj la nga xamante ni moom moo di campagne am moo xam ne daal moom moo di daal dina yàq nag nit ku nga xamante ni daal ab fonctionnaire exemplaire la waaye nag nit koo xamante ni daal itam bëriwuñ liñ ko gis ci ay maanaam yàq wala waxtu ñaaw xamul woon lu dul liggéey moom nag Moustapha Ba itam daal nekkoon fi ministre des finances daal dina ñàkk bakkanam ci feebar bu gàtt foofee ne ca diwaanu France lu ci mënti am daal ahlu politique ñàkk na moom mag saa itam daal di xam ne det kookee daal nekkoon nit ku nga xamante ni ku amoon taxawaay la waaye itam ku fonk liggéeyam la rédaction Thiès Info di ko jàll askanu Sénégal yëpp itam rawatina ay mbokkam mbokk yi lii moo nekkoon la nga xamante ni tey rek moom moo gënoon fës ci seen revue de presse bi waaye nag niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek duñ ko yamale fii ndax nag dañ leen di andil seen rubrique préférée moom moo di mbirum fait divers yi nga xamante ni moom mooy xew fii ci diwaanu Sénégal wala itam sax ak li ko wër mbokk yi nag ku ne xam na ni yenn saay sax mën nañoo jéggi la nga xamante ni moom moo di Sénégal dal di dem feneen tey nag mbokk yi dañuy dem ci diwaanu Guinée équatoriale. mbokk yi lu tax tey nag ñu war a dem Guinée équatoriale moo di dafa am benn mbir bu doy waar ba fa xew moom moo di mbirum waa ji daal ñu naan Baltasar Engonga moom kilifa la foofee ne ci diwaanu Guinée équatoriale waaye nag lu tax ñu andi kaa boobu tey moo di dañuy ñaax nit ñi ngir ñu gën a xam seen bopp waaye tam ngir moytu bu baax a baax. ndax nag foofee sax jamono bi ca Guinée équatoriale lii di internet bi sax dañ koo xaw a restreindre ngir maanaam ñu gis ni que nag am na vidéo yu bëree bëri yu nga xamante ni mu ngi circuler te nag vidéo waa joojale fi ñu koy wane daal muy sëy ak ay jigéen def na ko ci bureau def na ko feneen ak feneen avant tout moom mooy kan fa la ñuy njëkkee ak yéen moom daanaka moom mooy directeur de l'agence nationale d'investigation financière ANIF. waaw moom ku am taxawaay la foofee ne ca Guinée équatoriale bañ nañ ko sax ba ministère des finances fa la am la nga xamante ni moom moo di bureau ministère des finances. mbir mi li ko gën a feeñal moom moo di dafa am benn scandale bu nga xamante ni dañ ko tee jàppoon waral nag xam nga yenn saay buñ la téewee procureur dafay daal di saisir sa téléphone saisir sa ordinateur ak extra pour ñu mën a xool piste ci enquêteurs yi ngir daal ñu mën a xool bu baax a baax yow ba xam amoo ñoo xamante ni yaa ngi nekk ak ñoom di liggéey yaa ngi nekkandoo ak ñoom di def ak a dindi waaye tam sax yaa ngi maanaam def ak ñoom pour daal di def ay tuuxi duna moom au début loolu lañ ko jàppee woon. mais dañuy naan nit ki moom yenn saay doo ko xam tànk amul lu bees loo gis ci moom mbaa nga xam ko ci moom Baltasar pour ngeen dégg ma tëdd na ak 400 jigéen gën ngaa gàtt ci li ñu xam ñoom 400 jigéen tëdd na ak ñoom ndax nag li waral loolu sax moom moo di vidéo yi dafa dem ba viral ba jamono bii à partir de yenn réseaux sociaux yi lu mel ni ay TikTok ak yooyu yëpp daanaka ñu ngi ko ciy gis loolu nag moo waral ñu bari daal di poser wu la question que mbir mi fan la war a mën a demee am na ay jigéen ñoo xamante ni dañoo am boroom kër doon ñëw ci biroom di sëy ak moom bu paree filmer ko denc waaw am na itam ñeneen nit ñoo xamante ni daanaka sax ñoom ay star lañu. yeneen saa li gën a fësal mbir moo di moom procureur bi mu gisee vidéo yi di xool daa dem ba dal ci vidéo soxnaam moom procureur dëkk boobu mu nekk nag mbir mu nga xam te itam daal choqué na ko mbir mi nag commencé nee nañ encore sëy na sax ak nga xamante ni tam moom moo di ki yor soxnaas ki yor sécurité publique bu Guinée équatoriale sëy na ak moom ay soxnas ministre sëy na ak ñoom maanaam moom daal nee nañ biroom la daan toog boo ñëwee waxtaan ak moom ci yenn mbir
mu sëy ak yow. ñenn ñi dañ daan jógee bitim réew ñëw ba ci biiram pour ay affaire de partenariat ak yooyu fa lay jaaree liggéenti boppam. mais problème moo di moom nu mu def ba tëdd ak ñeenti téeméeri jigéen ñooñu te sax yenn saa yi jigéen ñooñu dañuy am borom kër ñoom loolu moo leen jaaxal ñoom waa Guinée équatoriale. ba tax nag après ñu gis ay jigéen yu nga xamante ne ñoo ngi doon bind ay bataaxal nekkat ñoom tëdd nañ ak moom te instant bi dañoo commencé tiit ndax nag li tax ñu commencé tiit moo di neeñ moom boo moytul sax am na doomu jàngoro boobu di wàllaate. waaw benn doomu jàngoro boobu te daal day wàlle moom la am muy sida. te loolu nag dem na sax ba tax procureur mais daal c'est vrai que moom buñ ko defalee test bi ñu gis ni que dafa am doomu jàngoro boobu dinañ ko porter plainte ndax maanaam dafa daal di maanaam niwiir la nga xamante ni moom moo di santé publique. ndax imagine toi nga tëdd ak ñeenti téeméeri jigéen nga tëdd ak kii tey wàllu koko dem tëdd keneen wàllu koko dem tëdd keneen wàllu koko te sax nee nañu am na ñoo xamante ni dëkkuñu Guinée équatoriale am na ay congolaises am na ay ivoiriennes te sax ñu ngi kiy tudd sax ay sénégalaises yoo xamante ni itam ñu siiw lañu. waaye daal lu ci mënti am mbir mi daal doy na waar trop xam naa ni nag dama leen di bàyyi au moins un peu ñi déglu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo xam mbir mi wala itam ñi nga xamante ni daal itam yëg nañu mbir mi nu mu demee ñu teg ko ñu ko un peu xam naa nag ki langue français lañ koy waxee waaye rek lañ leen bàyyi ngeen déglu un peu. C'est le fils du président de la CEMAC en Guinée équatoriale. Il a été attrapé pour complicité de vol, complicité de fraude, un genre. Vous connaissez un peu les problèmes des grands types là. Il paraît qu'il y a des milliards de francs CFA qui ont disparu. Donc on l'a attrapé pour ça, à la base. Quand on l'attrape, on confisque son ordinateur et son téléphone, ou bien ses ordinateurs et son téléphone. Quand on confisque ça, on veut payer pour avoir plus d'informations concernant l'argent qui a disparu. C'est le président de la CEMAC. Donc on veut avoir plus de preuves. On fouille les ordinateurs et les téléphones, les agents de sécurité sont surpris. Tout le monde commence à Balthazar et Marie. C'est les femmes de tous les agents de sécurité qui ne pas attraper une personne parce que tu suspectes qu'il est voleur. Sauf que dans son ordinateur, tu trouves ta femme en train de voleur. On peut faire ça. On peut faire ça. Au fur et à mesure qu'on fouille, on constate que Balthazar et Baringonga ne s'étaient pas arrêtés seulement aux femmes des agents de sécurité. Il est monté plus haut. Il est allé jusqu'à la présidence là-bas. La fille du président est poussée à la droite. Les femmes des gouverneurs sont passées là. Les femmes ne cessaient de il met à chaque fois qu'il faisait le vol. Il paraît que Balthazar, là, il lève un piton. Les gens là ont vu dans les vidéos, eux-mêmes là, ils ont commencé à avoir honte. Il paraît que le piton, une fois qu'elle goûtait, elle revenait. ah dégg ngeen un peu ci explication yi ndax nag naan nettali moom ci làmmiñu borom la dàcce soxna si moom fa la nekk moom xam naa ni ci ñafatee seen kaay rek ci la bokk xam naa ni moom itam day gëstu yooyu waaye daal problème yi moo di xam nga ngay wut sàcc di ko bëgg a jàpp yow nga koy toppee wàllum sàcc far yàlla nag gis sa soxna mu nekk ak moom mbaa ku la jege xam ngeen ni mbokk yi loolu moom doy na waar trop. léegi nag yéen itam seen xalaat laa leen ci laaj la ngeen ci xam ndax nee na
tëdd na ak jabaru maanaam ak président bi doom président de la république tëdd na ak moom. tëdd na itam ak maanaam doomu ki yor sécurité publique bi ak ñeneen ak ñeneen ñoom itam ñii ay procureur lañ ñii ay ministre lañ ñoom ñëpp wala ay doomu wala ay frère am seeni jabar ñoom ñëpp tëdd na ak ñoom. léegi nag yéen loo leen xalaat ci Balthazar ndax dañ ko war a rey ndax dañ ko war a juger wala lan lañ ko war a topp waaye moom daal nee daal te itam li leen jaaxal moo di jigéen bu dem day ñëwaat waaw moom xamuñ ba xam xaalis bi mu doon sàcc li leen doon may waaye daal doy na waar kon daal Balthazar daal tey moom yëngal na àdduna bi yëpp ba sax ñeneen daal sida boobu nga xamante ni daf koo dal bu ñu moto itam am na ñu bëri ñu nga xamante ni wàll na leen ko kon nag mbokk yi mbir màngoog looloo xew ci Guinée équatoriale ñu bàyyi leen def yéen itam ngeen joxe ci la nga xamante ni moom moo di seen gis-gis doy na waa trop waaye nag lu mel noonu itam yàlla bu mu xew fenn waaye daal itam nañu moytu bu la yàlla joxe pouvoir rek nga yaakaar ni sa biir rek ngay nekk jigéen bu ñëw nga ibbil ko loolu itam war nañ ko moytu bu baax a baax kon mbokk yi am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek di leen jox dégg incha allahu taala suba ak jàmm jërëjëf ci ànd bi